salaamaaleykum yow mi suivre sunu sécurité jël la ak jàmm ci vidéo bu bees bi sunu formation Python. ginnaaw bi nga xamante ne commencé woon nañ loop waxoon nañ am nañ for ak while. ci vidéo bi jàll gis nañ nan lañu jëflanteeg for. tey ci vidéo bi dañ lay wax nan ngay jëflanteeg while. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi boo bindee sunu sécurité YouTube di nga ko gis. partage vidéo yi njëriñ ñeneen jariñu si. li ñuy def mooy dem ubbi sunu fichier bi nga xamante ne ci leen di bind code yi. wanoon na la ci vidéo yi jàll nan ngay créer benn fichier bind code yi enregistré ko exécuté ko. bu dee comprendre ko mën nga dellu ci vidéo yooyu noonu. waaye li bu ñu jëflante ak moom bu di bind benn code li ñu njëkk a def ñeent mbir dinañ ko soxla. mbir mi njëkk mooy def initialisation benn variable exemple comme i égale 1 wala 0 wala lu mën a doon mooy phase bu njëkk bi. deuxième bi mooy ñu teg condition bi mooy while fake variable bi ñu tegoon ñu wax ko condition bi lan la soxla fii mi ngi gën a ndaw 12 wala benn numéro ak lu mën a doon rek maa ko jox exemple mooy 2 bi nga gis ne fii dañoo def rek initialisation. deuxième bi mooy ñu teg condition bi mooy code yi di ñëw exécuter ko kañ lay taxaw kañ nga koy exécuter fii i bii nii moo gën a ndaw 12 nga xam ne i 0 la 0 moo gën a ndaw 12 après bi yokk 1 moo gën a ndaw 12 2 moo gën a ndaw 12 tey exécuter code yi di ko exécuter ba keneen mu gis ne 12 kat moo toll ak 12 bu i bii mujjee bu nekkee 12 mu gis ne 12 bii kat ak 12 bi boo leen comparé ñoo tolloo mu bokk di taxaw. après ñu jox ko liñ bëgg ma bind ko instruction yi comme fii nii naa ko jox rek print i mu bindal ma i nga xam te ne mën naa ëpp lii nga xool loo ko ak code bi ngay bind nu mu demee. après ñu def li naan increment wala décrement lu am solo la bul ko fàtte mooy i bi kat nga ko jox moyen 12 la buñ bëggee mu àgg 12 il faut ñu ajouter i bi comme exemple di ko def +1 wala +2 wala lu mën a doon ba mu àgg 12. bu dee dañoo bëgg lu gën a suufe tamit am na nu muy demee mën nañoo soxla loo xamante ne du nekk plus waaye moyen lay doon comme exemple fii dana ñu wax ko i bii nii mooy tolloog i mooy numéro bu dee 1 la 1 la bu dee 2 la 2 la bu dee 3 la 3 la xamante ne moom lay bind nga dolli ci 1 xam ne toujours bu waxee 1 da ci dolli 1 mu dem 2 2 mu dolli ci mu dem 3 noonu lay demee moo nekk phase 3 bi 4 bi bokk. enregistré naa code bi suñ demee exemple bu ma defee Python while dangay gis ne bindee na ma 0 1 2 3 4 ba 11. lu tax bindu 12 ndax 12 mooy tolloog 12 nga gis ne kon fii nii lii leen soxla initialisation bi teg condition bi waaye mooy fii lii nii moo gën a ndaw lii wala fii lii moo gën a mag lii wala ñoo tolloog lii comme niñ ko gisee woon nga jox ko instruction yi nga xam ne wala code yi nga xamante ne moom la war a exécuter. après nga def increment wala décrement bu ne increment mooy dolli mën naa nekk exemple plus mën naa nekk 2 bu dee 2 nga soxla bu boobaa du dolli 1 waaye 2 nga xamante ne 0 dolli bu si dolli 2 mu dolli si 2 nga xamante ne mën naa nekk 3 mën naa nekk 4 ak ni nga ko soxla mën naa nekk décrement mu moyen 4 moyen 5 waaye lii ci beneen côté la jëm bu boobaa. kon li mooy code bu njëkk bi nii lay demee. ñu jël benn exemple comme mën naa ne ko i égale 0
comme dama bëgg répétition bi ñaata lay doon 10 wala mooy bu demee ba tolloog 10 lan ngay bind fi mu toll nii na ma laaj ma dugal sama tur input dugalal sa tur nga xamante ne kon buy dugal tur bi saa su répété day dina dem ba tolloog 12 après mu boog génn loop bi après bul fàtte fii li ñu war a bàyyi xel lii mën nga koo bind ñaari yoon yu bokkul bu la neexee nga bind ko comme yoon bi bu la neexee nga bind ko comme yoon bi i boo defee plus égal 1 moo tolloog lii nii moo tolloog nii bu la neexee bu dee moyen nga xam te ne boobaa place moyen la da ko noonu bu dee li jëm si multiplication tamit noonu wala division tamit noonu nga xamante ne lii ma bind nii moo ngi ma bindee ko nii ñoo yem bu la neexee sax mën nga koo bind nii bii ak yoon wu gàttal la rek après print name nan exécuter code bi nga xool dugalal sa tur Ahmad exemple nga ma tum fi nan dindi variable bi laay woo comme Ahmad bindal na ma Ahmed nga gis ne code bi génn waaye mi ngi ci loop bi ba léegi Fallou Cheikh nga gis na 3 4 5 6 7 8 9 10 affaire bi boobu di génn léegi bu la neexee ak if bi ñu gisoon ak ay break yooyu noonu da nga gis fii njariñam dëgg-dëgg mën nga ne if lu mel ne name bu dee name bi mu dugal daa tolloog comme lu mel ne Fatima break nañ def ni print welcome name boo ci def break dugalal sa tur boo defee Ahmed continué na ñoon dugal beneen tur Njaaya continué na Moodu continué na Fatima te gis nga naan la welcome Fatima break code bi yem foofu du defu pass defu continuer nga gis ne kon am na njariñ lool kon ñii leen utiliser while mën nañ ko utiliser nii am na ñeneen tamit ñoo xamante ne mën nga koo utiliser muy while else bu la neexee mën nga koo utiliser nga xamante ne comme ni ngay utiliser if else noonu nga koy utiliser pour ñu gis li ma doon wax fii léegi plus mooy increment ak décrement mën naa bañ a nekk 1 rek comme ni ma ko waxee mën naa nekk numéro bu ëpp ak ni nga ko soxlaa rek bu dee da ngaa bëgg mu doubler wala mu tripler li muy def loolu lépp mën naa nekk léegi ñu xoolaat beneen comme exemple mën na maa def i mu tolloog 5 wala 10 lu mën a doon ñoo ko def 6 while i bu dee moom moo gën a utiliser sofaan bi while bi bu dee moo gën a mag 0 print dalal jàmm i nga gis ne li ma doon wax mën ngaa def moins 1 comme ni saa may def i égal i moins 1 mën na maa utiliser yoon wii nii nga gis ne kon 6 la fii
i bi moo ëpp 0 nay def -1 su demee ba -1 bi jeex moo xam te tolloog 0 bu boobaa mën ngaa utiliser lu mel ne else loop bi jeex na. xoolal fii bu la bindalee li nekk ci -1 ba mu jeex te lay bindal loop bi jeex na nga gis ne fii bu la defalee print mën ngaa dolli exemple comme mu bindal ñu i bi comme variable xoolal 6 5 4 3 2 1 ci 0 bi mu bindal la loop bi jeex na. kon nii ngay utiliser while ñoom ñaaru am solo la mën ñoo ñàkk ci code yu mag yi. xëy na dinañ ko gisaat bu dee dinañ gis yeneen exercice yoo xam ne dinañ ci def xëy na ñu gisaat ko. kon lii moo nekkoon vidéo bi saaku seen ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.